dama am bés ab client bu ma woo man bëggoon ma am dossier bu ma ko traité te traitement bi ci moom rek la mën a sottee bi ma ñëwee waxtaan ci ak moom xam nga lu ma Ousmane wax Ousmane dañ ma da ngay jaar ci ñi xam ni maanaam mooy ñooy bunt bi bala nga agsi ci man nga xool Ousmane sama rapport ak moom ni ma ko jegee xoolal li ma daj ci moom te li may réglé moom mën na koo réglé waaye xam lu ma wax dañu ma doo mën a jaar ci man da ngay jaar ci ñi xam ni ñoo jiitu ne ci bunt bi nga topp procédure nga jaar ci procédure bu accès ci man nag bu fekkee accès na ci man ma def la yoon santaane waa léegi waa loolu yow bu fekkee tëngu ko bët nekk avocat am xeex li ñu daj lépp ak joo jamono ji ma ak plateau bi ma toog ni bokk na ci lii maanaam protéger projet bi xam moom la ngànk réew mi man ma toog fii maanaam mu doxaleeg man nii kon man gën man waaw keneen taxul may wax kon réew mi nanu daal xoolal lii ma la wax nii maa ngi koy giñ ci yàlla mi moom maa dem di sàkku ci moom Ousmane Sonko maa mbir moo xam moom moo am sañ-sañu réglé ko mu ni ma naam donte mën na ko moom du ko réglé ndax am na ñoo xam ñuy buntam naa jaar ci bunt ba waaw kooku keneen tax na ñuy wax kon nan dalal askan wi ci kii xam ni moom lañu wax nii dañ koy topp ci wàllu yoon tam am des droits te droits yi gisagun dara lu ko salfaañe nan bàyyi mu dem ci wàllu yoon leeral ndax lu kii maanaam ku def la wala ku deful te loolu mooy moom loolu moo koy sigil man mi de man personnellement wax naa ko ay yoon nee naa bu ma demoon ba gis ci réew mi grand mbaw loo xam ni jaay dooleel yàlla xam na ni ci ñiy décrier loolu ci lay bokk. noonu Assane dégg nga maître li mu wax xanaa nag mooy gars yi wax ne Ousmane Sonko dafa jël yenn dossiers yi bëgg ko politiser peut-être éliminer yenn adversaire am moom mii nga xamante ni ci parti bi la di Pastef la bokk nee na ba mu amee dossier dem wax ko daf ne ko demal jaar fa nga war a jaar. waaw waa ji de li mu wax nii mooy li fi nekkoon xam naa dafa ñëwoon pour jéem a yëkkati Sonko wala muy jéem a yëkkati boppam wala daal muy wane njub mais nappaaje na leen waaw. ci naka bu fekkee ne dañ ni jubal jubbanti te lépp dafa war a tegu ci yoon moom mu am dossier na dem teg ko ca yoon comme que teggi na fi yoon nag dem na sa Ousmane Sonko moom nekkatut ci yoon moom waa ji nekkatut ci yoon bu nekkatut ci yoon nag kon. te mu ngi si woon parti boo xamante ni nee nañ si yoon lañ doon dox moom ba mu bàyyee fa mu war a jaar dem sa Sonko direct si la nekkatul si yoon moom si boppam ba mu waxaateeg Sonko la Macky Sall la waxoon la wax. lu Macky Sall waxoon si Sonko wax ko. alors dégg rek non ah. léegi waa dégg alaaji bàyyi ko mu wax Macky waxoon kat Sonko wax ko waa Assane nii. dégg nga waa ji. waa ay ci yéen la ñuy déglu instant bi Modou dégg bàyyiwaale xel. non xam nga waa ji Macky Sall dañu woon man de dossier bu ñëw ba egsi si man su ma ko xoolee su ma neexee ma teg si dama siy teg coonc. waaw xam nga loolu la Macky waxoon. waa ji nag nee na bi mu indee dossier yi Sonko dana ko demal nga jaari si gars yi ba mu egsi si man bu egsee rek mu teg coonca de wala ki jàngate kon ñii moom non Abdou Naar Ndiaye mii moom demal nga jaar si buntu ba jaar si gars yi ba mu egsi si man bu egsee xam nga jox gi direct la jox gi direct moo tax Sonko ni ko jaaral si procédure ba egsi si man yàgg day egsi bu egsee ñu di jënti ko ay loolu la wax di ñun kat dox dëgg yàlla xel rek lañ yor di jàngat li mu waroon a wax mooy amoon naa ab dossier de ba ma demee yóbbu ko Sonko ni ma dossier bi lan la mu ne ko dossier Sonko ni ko demal yóbbu ko fa nga ko war a yóbbu pare ci wala mu ne ko yii bu ma ko andilati lii du sama yëf na mujj tey nga may indil yu mel nii da war a nax ne Sonko de bu ma ko yëtee dossier bëgg mu jàppale ma dana ma dégage dossier yi moom na mujj tey nga ma koy indil yóbbu ko fa nga ko war a yóbbu waaye nee Sonko dana ko jaaral sa buntu ba jaaral fa mu war a egsi ba egsi si man. mais nee na dossier bu ko concerné la. bu concerné Sonko waaw mu bàyyi ba Sonko gisal ko boppam na jaar fa mu war a jaar rek bu ayee ba àgg Sonko xañ na Sonko dana ko wane ko lii say mbir la ñëw na sama table su boobaa mu àgg expliqué Sonko su boobaa lay gën a kii mais moom mu bàyyi fa mu war a jaar fépp teggi dem sa Sonko direct Sonko ni ko na dem jaari si buntu ba ñëwaat. raccourci waaw Sonko ni ko demal nga wiiri ñëwaat si buntu bi mu dem wiiri ñëwaat man de loolu la si jàngat wax dëgg yàlla daal lii moom wax ju kenn mënut a lijjanti la
wax yii moom nañ ko téye seen wax yii ci yow non non dafa jaxasoo yi kenn mun alaas li muy ngan ngan moom lu mu la bëgg a expliquer noonu la wax rek alaas li muy ngan lii moom mënu koo teg si taabal ji moom. waaw dégg ba da ngay joxe sa xalaat bàyyi alaaji waaw xam ne lii mënu koo teg si taabal ji laa. mënoo fexe ba mu jàdd non non xam naa la mais dama ne lii joxe sa xalaat mi ngi ne tekk di la déglu. dama may déglu lii hélas mënu koo teg si taabal ji ba gars yi mën koo def si seen bopp mënta ne. Assane lii mooy demal fa jubanti bi ngay wax naan slogan la moom la bëgg a dëggalal que ni gars yi ñoom. xàmmeewuñu ku bokk si ñoom ak ku bokkul si ñoom. waaye lii mu nettali nii moom lii mu nag nettali nii du jubal jubanti. lii mu nettali bu doon jubal jubanti dana jaar fa mu war a jaar ba egsi bu doon jubal jubanti du def direct si Sonko naa ko sama dossier bi ñi mu wut a dem Sonko sax bu ko leeroon ni jubal jubanti moo fi am. Sonko waxal ci wax. waa ji tudd Sonko bàyyi Sonko. lu tax may bàyyi Sonko man maa ni Sonko maam bàyyi Sonko Ousmane Sonko ah bàyyi Sonko waay Sonko joxe hélas joxe hélas ah Sonko kay joxe hélas joxe hélas lii moom hélas ko nu mu koy tege si taabal ji Abdou Naar Ndiaye waxam ji loolu sa yoon nekku ci joxe nga sa xalaat noppil bàyyi ko mu joxe xalaatam nag bàyyi sa yi ngay def alaaji dégg nga li Abdou